Quotidien moo ne wote nañ fi ay doxum ñaxtu ay nit gaañu ci ñu jàpp ci ay nit am ñu ci ñàkk seen bakkan waaye loolu lépp fi mu mujj mooy ndam demul ndam dikkul ci diggante Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko. Mame Mbaye Niang na des na cooki fin moo tax def na appel di kalaame ci wàllu yoon Ousmane Sonko ñaari weer yu mu dul tëdd ak ñaar téeméeri million ci kopparu CFA gi yoon ne da ko war a dàmpee ci di Mame Mbaye Niang ki di maître Didier Sur doon aw ak Mame Mbaye Niang moom tubaab boobile ne verdict bi buñ ko joxee dana fekk ni doonoo bëgg lépp dal ndaxte dalub réew mi moom moo ëpp lépp jamono ji ñuy may maître Olivier Cyr ngir mu mën di taxawu ki di Mame Mbaye Niang ci Ndakaaru beneen tubaab di Juan Branco moom démb ba mu naree teg tànkam ci Ndakaaru ki di ministre de l'intérieur daka booleeg ñi di police des frontières ñu dàq ko génnee ko réew mi ministre de l'intérieur lu waral mu dàq ko mi ngi koy wax nee na waa ji dafa na Macky Sall nitu fitna la teg ci da doon woo sénégalais ci fippu looloo tax ñu dàq waaye Ndakaaru tekk la defoon yéeni kaay front de terre bi ne démb kay xat damul ndam demul ndam dikkul Jean-Charles Biagui di jàngat jëm ci wàllu ko politique enseignant chercheur bi ne kii di Ousmane Sonko démb kay moom moo ci génn ak ndam coolee fi ne rek ndaxte li noonu yi bëggoon dalu ko maanaam liñ bëggoon mooy kii di Ousmane Sonko bañ a doon candidat ci élection présidentielle atum 2024 waaye njaw ma ngay desandi xambin bu mu naagu de ndaxte mi ngi ci source ba léegi loolu la yéenekaay bi di Le Quotidien wax ndaxte gars yi Mame Mbaye Niang yi ak procureur ñoom def nañu appel ngir ñu xoolaat boobile atte boobu daal jur na yaakaar ak dal ci askan wi noonu la ko yéenekaay bi di Rewmi Quotidien waxee moom maire bu Ziguinchor ñaari weeru kaso ak ñaar téeméeri million lañu koy laaj waaye li jaaxal ñëpp nag mooy patami ak gaawantu ngir mënoon a atte kii di Ousmane Sonko ci procès boo xam ne diffamation la moo tax yéenekaay bi di yor ne procès Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang mascarade judiciaire kay la ndaxte procès bi ci fast track lañ ko amal ci patami maanaam gaawantu te gaawantu boobile ndaxte lii di procès en diffamation daawul gaawee ni waaye te yàkkamti bi daawu ko jar ndaxte ku xool procès Lass ak Mame Mbaye Niang ci diffamation ñeel xaalisu Prodac bi na Mame Mbaye Niang daka sàcc boobile procès jël na weer yu bari ci diggante Mame Mbaye Niang ak Lass yéenekaay bi di Lass dafa mel ne nag ku bëgg morom ndaxte ma nga naan ci xëtam wu njëkk kii di Ousmane Sonko dañu ko condamné waaye rëcc na de loolu la yéenekaay bi di 24 heures wax ne li gars yi bëggoon xañ ko ngir mu dem ci élection loolu mënta ne moo tax mbiri Prodac ci 29 milliards yu kopparu CFA di procès en diffamation yéenekaay bi di Sud Quotidien ne verdict bii ñu indi démb verdict la boo xam ne dal rek lay indi ci askan wi ñeel dossier 29 milliards yu Prodac waaye nag saaga yàkkamtee xeex la te nag li ci kanam raw li gët dëgg gi dina feeñ ci xaalisu Prodac boobule di kàddu yu Birahim Seck ci yéenekaay groupe Sud Communication bi nee na dossier bu Prodac li ci war a feeñ dëgg-dëgg feeñagul di fàttali ni démb moom dañ ko woon ci témoin ngir mu seede ci diggante Mame Mbaye Niang